subhanallah bokk na ci loo xamante ni moom moo sabab lu tey ñu bari borom bi subhanahu wa taala mere leen muy ignorance ak passion réer ak topp bànneex subhanallah yàlla nañ ci yàlla musal tey xool leen mbokk yi ñu ngi décembre tey jullit ñu bari ñu ngi daw ndax lan mooy que ni fête bi muy Noël fête fin d'année 31 décembre subhanallah subhanallah mbokk yi jullit ñetti fête la am yoo xamante ni bu dee day tuddee fête ñett yooyu la koy tuddee moom la koy yàlla jox moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox bi ci njëkk moom mooy iidul adha moom mooy tabaski ñaareel moom mooy iidul fitre moom mooy korité boo ci yokk nga yokk ci mooy yowmul jumaa yii daal mooy yoo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moom la ñu jox moom la ñu tànnal comme ni ñu yàlla tànnalee l'islam mu nekk suñu diine noonu la ñu borom subhanahu wa taala tànnalee feet yi wala fan yi mu nekk suñu feet noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnalee li nga xamante ni moom mooy xeet yi waaye daal di ci yar saxaaba yi ridwanullahi alayhim kon ku nekk ak sa feet naam ñu dul jullit am nañ seeni feet yow mii ne jullit nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yow mii ne gëm nga borom subhanahu wa taala kenn la te ci moom ngay dellu gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yonent te moo mujj ci yonent yi alayhi salatu wassalaam jàppal ni danga am sa feet lakum diinukum waliya diin nga am sa diine ñeneen ñi tam am seen diine catholique yi chrétien yi bu leen neexee ñu feete seen feet ñoom la concerné waaye yow jullit sa feet tey boo xoolee histoire feet bi muy Noël fête fin d'année Saint-Sylvestre kooku noonu ñuy wax naan Saint-Sylvestre déjà mu nekk soo delloo ci jamono moom moo doon 33e pape boo xamante ni mooy ci catholique romaine waaye catholique de l'église romaine moom moo doon 33e pape bi ci moom la lii yëpp delluwaat mu nekk ci benn base ci ñoom ñu doon ko tuddee sax Sylvestre premier mu fental leen mooy que ni mbir mi taaral leen ko mu rafetal leen ko comme ni yàlla waxee wa zayyana lahum sheytaanu amalahum mu rafet lool ci ñoom ba ñu dellu mu ngoog def loolu mu bokk ci seen dundin waaye yow mi di jullit déglul bu baax yow mi nga xam ne aljanna nga bëgg déglul bu baax yow mi nga xamante ni bëgg nga dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam aljanna déglul bu baax ndax ku nekk ak sa feet ku nekk ak sa diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu mu ñëwee madinatul munawwara fekk na ñu dul jullit ñu ngi ak seeni feet ñu ngi ak def mu nga ku nekk ak loo gëm loo xamante ni moom mooy sa doctrine sallallahu alayhi wasallam ne inna li kulli qawmin iidan ku nekk am nga feet ñun am nañ suñu feet ba pare nag ginnaaw nekk jullit être fier d'être musulman ba pare am tamit fierté ci li ñu yàlla jox ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na di ngeen topp ñi leen jiitu woon fu ñu pas par pas tànk par tànk fu ñu teg seen tànk ngeen teg fa seen tànk la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibr wa diraan bi diraan hatta walaw daxalu juhra dabbin la daxaltumu fu ñu dugg ci musiba ngeen dugg fekk leen fa sahaaba yi radiyallahu anhum ne al yahud wa nasara loolu moom mooy yahud yi ak chrétiens yi mu ne fa man bu dul ñooñu ñan la tey nag ci lañ nekk mbokk yi ci la ñu nekk moo tax ñu war a xalaat moo tax ku ci nekk war a delluwaat sa bopp mooy que ni xam yow kan ngay topp yàlla daf ñoo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana am ngeen ci yonent bi alayhi salatu wasalam roy waay bu mu sëkk te nag sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku toppandoo xeet yoog ñoom yéen a yem fu yàlla di yóbbu ñooñ fa la yàlla di yóbbu ni leen yàlla considère noonu la yàlla di considéré subhanahu wa taala ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoog moom yéen a nekk biir aljanna yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu moo tax ñu war a xam ni mooy que ni képp koo xam ne feetu na feet yi célébré na feet bi wala feet yi muy Noël 31 décembre na nga jàpp de am na loo xam ne yaa ngi koy sous-entendre wax nga comme waxoo ko mooy que ni jàpp nga ni mooy l'islam ci boppam amatul sens mooy que ni yow da nga ñëw màbb doctrine mooy islam wéetal yàlla nga jële fii mooy que ni yàlla rek
moom moo existé yàlla rek la ñu war a jaam ci moom rek la ñu war a wakkirlu wa tawakkal ala al hayy alladi la yamut da nga ko fee jële yàlla rek da nga ko fee jële weddi nag mooy yonent yi yàlla yónni yëpp nga weddi leen loolu lay sous-entendre képp ku célébrer fête yi mooy que ni yow yaa ngi sous-entendre ni subhanallah accusé nga yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhanallah ni waxuñu dëgg iyaadan billah accusé nga yàlla ni yàlla waxul dëgg accusé nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxul dëgg accusé nga alquran ne du téere dëgg accusé nga sunna sam ne du dëgg accusé nga l'islam ne nga du diine la hawla wala quwwata illa billah loolu mooy lan mooy que ni yal na yàlla musal ñu ci képp koo xam ne célébré na fête bi xam nga ko xamoo ko loolu moom moo ànd ak fête bi mooy que ni gëm nga ni yàlla dafa wàcc sous forme humaine subhanallah qul law kaana fi l ardi malaika yamshuuna subhanallah mutma'innin bu doon am na ay malaaka fi nekk yàlla andi malaaka mais ay nit ñoo fi nekk yàlla ki mu yónni nit la yow kon da nga sous-entendre ni borom bi subhanahu wa taala yàlla dafa wàcc subhanallah ne Isa doomu yàlla la ilaha illallah muy trinité yaayam Maryam yàlla la hawla wala quwwata illa billah yàlla la Isa dafa wàcc yàlla la yàlla wàcc sous forme humaine subhanallah ci ay jaamam ñu daal di koy ligoté daal di koy dóor daal di koy crucifié daal di koy rey ndax ñu mën leen jéggal seeni bàkkaar ay na diin ana l'islam est-ce que dëgg-dëgg jullit lañ wala ay naafeq lañ wala ay yëfër lañ est-ce que dëgg-dëgg jullit nga wala dëgg-dëgg naafeq nga wala dëgg-dëgg yëfër nga fan nga ci bokk soo feetee feet bi da ngay gis ñu bari naan noonu duma ko feete mais damay kii rek sama kër des foofu du ñu génn ak njaboot gi toggal leen ñu célébrer ko nii rek jàppal ni loolu mu ngi sous-entendre ni yàlla waxul dëgg iyaadan billah yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul dëgg jàppal ni sous-entendre nga l'islam existé wul màbbal nga l'islam la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah loolu mooy que ni jàpp nga ne Isa sous-entendre nga ni moom mooy doomu yàlla weddi alquran qul huwa allahu ahad yàlla kenn la allahu samad lam yalid walam yulad te nag dañoo ne Isa moom yaayam yàlla moom moo ko dogal moom mooy Maryam moom moo jur Isa Maryam di nit Isa di nit allahu akbar yow nga ñëw weddi loolu te Isa ba mu juddoo loolu la seede ndeysaan bañ ne Maryam lii foo ko jëlee fa asharat ilay qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan ñu waxtaane xane gune bu mel nii qaala inni abdullahi aataani alkitaba wa jaalani nabiya qaala inni abdullah jaamu yàlla la Isa musul wax ni yàlla laqad kafara alladina qaalu inna allahu almasih ibnu maryam ñu ne Isa yàlla la weddi nañ yàlla laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ñu ne yàlla mooy Isa ibn Maryam ñu ne Isa mooy yàlla yàlla nee na weddi nañ yàlla génn nañ bu doon ay jullit lañ génn nañ ci lislaam bu doon ay jullit lañ nekkatuñu ay jullit feete lii célébrer ko dund ko kontaan ci ànd ci yow yaa ngi sous-entendre loolu mooy que ni yow ci sa bopp da ngaa sous-entendre nekkatuloo jullit laa ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon jullit day doylu amantu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula feete bi célébré ko weddi nga ni yàlla buur la weddi nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo mujj ci yonent weddi nga ni l'islam mooy diine moom mooy diine bi yàlla tànnal bi ñu yàlla tànnal ñun ñëpp te ku jàpp ci leneen lu dul islam perte nga catholique yi wala boog ñoom ñu dul jullit am nañ droit nañu feete seen feet waaye yow jullit nga lakum diinukum waliya diin kon ma ne ignorance ak passion moo ñu yóbbe ci yu bari ba tey nga gis ay nit ñoo xam ne nee nañ ay borom xam-xam lañu ay intellectuel ci mbirum diine dem ba di daganal mbir yooyu noonu laa ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin ñu ngi ci mujj ak jamono waaye nag yàlla
gis na gëmul nelawul laa taxuduhu sinatun wala nawm képp koo xam ne feete na ko dépensé na ci kontaan na ci accepté na ko ànd na ci na xam ni tooñ na borom bi subhanahu wa taala tooñ bu gën a màgg ci tooñ yi muy tooñu bokkaale te ku deeg bokkaale aljanna xaraam na ci yow loo ma sa jaamu yàlla perte nga ko julleeg woor ak lépp te nag safara nga jëm te boo fa duggee fa ngay sax yàlla ne yàlla fàttewul yàlla gëmmentul bay nelaw laa taxuduhu sinatun wala nawm wala taxsabanna allaha gafilan amma yamalu zalimun tooñkat yi yàlla borom subhanahu wa taala mu ngi leen di xaar bu leen jàpp ni borom bi subhanahu wa taala dafa fàtte yàlla fàttewul wala taxsabanna allaha gafilan amma yamalu zalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab yàlla nee na fàttali nit ñi waa leen xupp leen avant mbugal bi di ñëw mbokk yi yàlla nee na li ngeen def lépp gis na ko dégg na ko ku ci nekk nag yàlla dina la fay wallahi dina la ko fay te du la tooñ mbokk yi xalaatal dee mu ngi sa kanam xalaatal ban mujj nga bëgg a am bu rafet wala bu ñaaw xalaatal bàmmeel fa ngay des yow kese xalaatal yawmal qiyaama jullit nga ñaanal yàlla dund ci jullit te booy dee wala tamutunna illa wa antum muslimun jamono jooy dee fekk ni jullit nga waaye képp ku feete lii mooy que ni fête bi nii Noël 24 décembre 31 décembre li nga sous-entendre mooy que ni borom bi subhanahu wa taala du yàlla sous-entendre nga l'islam du diine sous-entendre yonent sallam du yonent weddi nga l'islam màbb nga l'islam la hawla wala quwwata illa billah te nag borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy xaar ñun ñëpp bu ñu ñëw ci yàlla benn lañu ñëw yowmal qiyaama kenn du fa dimbali kenn du fa mënal kenn dara ku nekk loo jëf la yàlla di fay yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda la yamlikuuna alshafaata illa man ittaxada inda arrahmani ahda wa qaalu ittaxada arrahmanu walada subhanallah nenañ yàlla subhanallah jël nit teg ko place yàlla la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin subhanallah yàlla waxoon na ni subhanallah nee na Isa kenn rayu ko kenn crucifié ko wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha la subhanallah Isa yàlla daf ko yëkkati ba rufi'a ilay te dina ñëwaat avant àdduna di jeex bokk na min ashrati saa mooy ci fin mooy signe parmi les signes de la fin des temps mooy Isa alayhi salatu wasalaam day wàcc Isa nit la Isa doomu Maryam nit la ñoom ñaar ñëpp ay jaamu yàlla lañ loolu la Isa ba mu juddoo moom moo ko reconnaître sax ne inni abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun subhanallah inna allaha rabbi wa rabbukum loolu la Isa wax yàlla sama borom di seen borom rabbi wa rabbukum inna allaha rabbi wa rabbukum allahu akbar fa'buduhu jaamu leen ko hada siratum mustaqim lii mooy yoon bu jub buy dem aljanna moo tax yàlla di wax yawm alqiyama Isa di woo Isa wa id qaala allahu ya Isa bna maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni yow yaa noon nit ñi lañ la jaamu yow ak sa yaay jàpp leen comme yàlla
أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله عيسى دادين مكي الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق سبحان الله عيسى لمو ووte mooy kan lu ko yàlla digal rek la dem yonent la lu ko yàlla digal mooy na ngeen jaamu yàlla topp ma wan leen yoon borom bi subhanahu wa taala subhanallah ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtah تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا لن ديغل ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله جاملين يلا أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم الله أكبر lii la Isa digle ndeysaan moo tax yàlla ne bés boobu nag mooy hada yawmu yanfa'u saadiqiina sidquhum kon mbokk yi nañu delloo siwaat suñu xel ñu ngi ci àdduna boo xamante ni doy na waar mbiri jaxasoo nañ mbiri lëbëjoo nañ waaye lu ñu jaxasoo lëbëjoo yàlla dara génnul ci xam-xamam yàlla dara rëcc ko yàlla xam na ku ne ak ku ne lu mu def yàlla xam na ko ku ne loo def yàlla xam na ko moo tax yàlla di ñu wax de dem leen ca suratu Maryam ca fin ba subhanallah déglul bu baax yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda tooñkat yi safara lañ jëm kàccoor yi safara yàlla nañ ci yàlla musal ñi di bokkaale yàlla safara lañ jëm ñi di tooñ yàlla safara lañ jëm subhanallah yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا asamaan si xaw na daanu suñuy kaw explosé suuf si tremblement de terre montagne yi toj fekk si ñu ndax lan an daaw lirrahmani walada ndax nee nañ yàlla dafa am doom subhanallah an daaw lirrahmani walada subhanallah an daaw lirrahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا ñun ñëpp ay jaam lañ ci yàlla ñun ñëpp dañuy delluwaat ci yàlla subhanallah ñun ñëpp in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda benn lañu ñëw ci yàlla dikk nga fi yow kese di àndaale woo dara di nga delluwaat ci yàlla doo yóbbaale dara lu dul sa jëf ju baax boo bu dëppoo woon ak alquran ak sunna jàng leen sallam nga am aljanna yàlla nañ ko yàlla may bu juuyoog yi loolu nekkoon bokkaale ak bidaa nekkoon tooñ
nekkoon sori alxuraan ak sunna, loolu moom mooy mujj bu ñaaw, loolu moom mooy mbugalu safara, mooy mbugalu bàmmeel, loolu moom mooy mbugalu bàmmeel. waaye nag mbugalu safara gën a metti, nga war a sax ci biir safara. yàlla nañ ci yàlla musal. kon nañ delloo siwaat xel yi, sori ignorance ak passion, ndax mën a am aljanna ak mbégte ak borom sant la kontaan ci ñun.